jàpp ci bu sëñ mujj naan ca sow moomee wa ba'da dalik gannaaw loolee nag sa ala laaj na ashaabul ustaas yi dongoy ustaas bi xan sababi ikraahi yi walis sababus ak forceem di cheikh ñeel sëriñ bi xaala shuru bi ca naan nga wa maa kaanate nekkutoon yafalu di def fa qaala mu ne li annahu ngir naka moom laa yuridu namm illaa muxaalafata nafsi ndare jiyoo bakkanam wa ilaamaha ak mettitam fillaahi ci yàlla xataa saara bu mujj tilka loolee xaadatahoo di aadaam mooy falam arata gis mu shay an dara ashadda lu gën a tar xale ci moom min xarqi xaadatihi ci xotti baaxam ba haadihi bile lillaahi ngir yàlla faaxaamal tuxate ma jëflanteeg moom bihaa ci moom walakin waaye yu baariku dana barkeel allahu yàlla la hoo ñeel ko fiihaa ca moom ndax fa indahu naka moom yasiru day mujj baax du ci gannaaw ba aqwaa di gën a dëgër mi màcc la nga xam ne kaana nekkoon na ko aw kalaaman mbaa wax boog ndax wa haza lu mel ni lii maanaam nee na bi sama sëriñ bi waxee Cheikh Ahmadou Bamba ne ko waaw soow mii nga ne doo ko naan dalay wàññi dara ci sa wéru yaram am na nga ko bàyyi ngir yàlla rek mu ne ko dama ko bàyyi ngir yàlla rek mu ne ko kon naanal ba tax sëñ Tuubaa naan nee na gannaaw ba dongay sama sëriñ boobee dañoo laaj sama sëriñ bi ne ko waaw lu tax sëñ bii nga dogal ne ko da nga naan soow mi te moom wax na la ne la ngir yàlla tax mu bàyyi soow mel nii mu ne damaa xam ne moom tàmm na jiyoon teg bakkanam ak medital ko ci wàllu yàlla ba nga xamee ne loola mujj na di aadaam te li mujj di aadaam jiyoo moom da koy metti kon nag su ma fexee ba mu bàyyi aadaam joojee te yàlla rek tax su boobaa lu baax rek lay doon ci moom te xam naa ne yàlla da ko ci yokkal barke day gën a dëgër ci wàllu yàlla loolu daal la leen tontu mbaalu demee noonu wa baxdaha sa gannaaw lii bi kasidin ci lu bari ataa dikk na ahmad ibnul ustaas baaba kii doomi ustaas baaba ila cheikh jëm ci sëriñ bi ahmada te mooy ahmad bamba fi njaareem ci njaareem wa farixate bég bi ci moom acheikhu sëriñ bi gaayatan day talu mbégte wa sharaxate mu tàmbali yu baalixu di jotal fii ikraamihi ci teralam itxaaman ci ak leel wa isqaan ak ci ak màndal gannaaw bañ ca tegee lu yàgg nag ba tey alkum lay lii Abdul Xaadir mooy nett wi nee na bi nekkee njaareem fi sëñ Tuubaa nag am bis nag doomi sama sëriñ boobee tudd Ahmad di doomi baaba ñëw fi nag doon gane si sëñ bi sëñ bëgg ci moom lool tàmbali ko teral nag lépp lu ñuy terale rek muy lekk mbaa naan yëpp mu di ko rek andi rek fala maa wasala ba mu àggee minal ashribati ci naan yi ilaa ataaya jëm ci ataaya dañ koo miin noonu ashaay mooy baatu arab bi ci gën a miin waaye miin nañ ataaya itam noonu ci seen milieu boobu xaalima xam na kaad ni ànd na ko luy mbir sa yakkoonu xalsat naa am amrun mbir li ànd ahmad ngir nag ahmad laa yashrabu naan ataaya wala yaqdiru tey du man añ yam na xamu aaya acheikha sëriñ bi li xëybati yi ngir ak wegam wali xaqil jamaati ak ngir ak ci mbooloo mi maanaam nee na bi sëñ Tuubaa àggee ci bëgg a indi ataaya moom kaad mi di alkum lay lii nee na boobu ma xaw a jaaxle tuuti ndax xam naa ne sama doomi sëriñ bu njëkk bii di ahmadu du naan ataaya te sëñ bi moom bu dee indi ataaya wegees na ko ba nis ko wax ne ko ki ngi indil ataaya kat du ko naan ak it moom bu fekkee ne gan gi naan mbooloo mi fi nekk moom daañu ko yittewoo loolu tax nee na ma xam ne mbir dana am falam maa xam ba yittewoo acheikhu sëriñ bi maddil ka asi ci tàllal kaas ba li ahmad jëm ci ahmad xaala wax na la xooñeel ko kaad ne ko inna ahmad naka ahmad maakaana nekkutoon yashrabu di naan ataaya fa xaalate wax la xooñeel ko acheikhu sëriñ bi ne ko yaa ahmad yow ahmad maa baalu ko luy sa mbir ayadurruka ndax day lor min jihati tibbi ci wàllu paj am taraktahu am bàyyi nga ko lillaahi ngir yàlla mujaahidan mbir mu ngay aji jihaar ak li nafsika ñeel sa bakkan fa xaalate wax ahmad ne ko naxam waaw taraktahu bàyyi naa ko lillaahi ngir yàlla dañoo andi ataaya ji sëñ bi tàllal kaas ahmad mii nga xam ne mooy doomi ustaas baaba moomee ne ko bismillah kaat ne ma ne ko moom kat du naan ataaya sëñ Tuubaa daal di wax ahmadu moomee doomi naar boobu gën a si tey ne ko waaw ahmad lu tax doo naan ataaya ndax dalaa jiwut ci wàllu yaram wàllu paj am na nga koo bàyyi ngir yàlla rek jaxaral sa bakkan mu ne ko waaw dama koo bàyyi rek ngir yàlla kay
diw duma wàññi dara fa xaala mu wax sëñ bi la ñeel ko ne ko ishrab naanal isan kon su mu ne ko kon naanal falamma shariba ba naane ahmad dahika reena a cheikhu sëriñ bi wa qaala mu ne haadihi lii bitil ka nekk na ci fay loolee fa inna walidaka naka sa bàyyi faxala defoon na bii ci man maa li nga xam ne faxal def naa ko bi ko ci yow tey jii baraka yàlla na doole barkeel allahu yàlla laka ñeel la fiyaa ci moom yàlla rek moo nu delloo si la xewoon xam nga moom ki gane sëñ bi tey bàyyam la sëñ bi gane ji woon mu njaral ko njarum soow mi nga weesu woon léegi ne sëñ bi naanal sëñ bi ne ko ah lii dawuma ko naan mu ne ko da nga koo bàyyi ndax dafa laa jiwut ci wàllu paj am na nga koo bàyyi ngir yàlla mu ne ko dama ko bàyyi rek ngir yàlla mu ne ko naanal kon du la wàññi dara ah kii itam sëñ bi ne ko attaay da nga koo bàyyi rek ngir yàlla am da lay wàññi ci paj mu ne ko dama ko bàyyi rek ngir yàlla sëñ bi ne ko naanal naka mu naan sëñ bi fàttaliku démb nag daal di ree ne lii day mooy fay loole sa bàyyi day fii la jaar nag man fi ma jaar yow tey fii la sa bàyyi jaar nag man ne ko yow it yàlla na la ci yàlla defal barke wala maa jaala ba wëndeeloo acheikhu sëriñ bi fil bilaadi ci réew yi talaqaahu teeru na ko annaasu nit ñi min kulli ardin ci sépp suuf bil mahabbati ci cofeel wal qabooli akuk nangu li fawaidihi ngir ay njëriñam al mujtamihati aji dajaloo fii ci moom min ilmihi ci xam-xamam ba al kathiri bi aji bari as sahih bay aji wér wa diyaanati ak diineem ja as saadiqati ji aji dëggu as saalihati ji aji yiw wastagraqat te labal sax kulla dalika lépp loolee faidatuhu njëriñam la almaliyatu lay ko jug alal ndax fa innahu naka moom laa yumsiku du téye dirhaman ab dërëm wala dinaaran du caageen dinaar wa yabtulu te day jox li kabiri ñeel mag wali saxiri ak ñeel gone wa zakari ak góor wal unsa ak jigéen wal xuri ak góor wal xabdi ak jaam wal xani ak aji woomal wal faqiri ak aji ñàkk wa saalih ak aji baax wa taarix ak aji bon ah nee na bi sëñ bi wëndeelu ci réew mi fu mën dem rek ñëpp dañ koy teeru sopp ko lool bëgg ko lool ndax jariñu bari tase ci moom ndax nee na boo tegee fee xam-xam bu bari bi ak diineem ju sell ju wér ji njariñul saahir dafa jéggi woon dayo ndax li ko doon sotti ko moom ci alal dafa bari goo xam ne doy na waar te moom du ci téye dara lu ñëw rek mu joxe ko du wurus du xaalis te ñëpp lay jox lu ñëw rek du ci téye dara te lu ñëw rek mu joxe ko maanaam du wurus du xaalis du ci téye dara lu ñëw rek mu joxe dana jox mag dana jox gone dana jox góor dana jox jigéen dana jox góor dana jox jaam dana jox ku woomal dana jox ku ñàkk dana jox ku baax dana jox ku bon lu ñëw rek mu joxe loolu taxoon na ñëpp gën koo dégmal si kulla mam taddat saa yu tàllee ilee jëm ci moom yadul loxo rek mala axaa mu feesal ko maxal inxaraw di ànd ak dëddu xan maali naasi walis alal nit ñi wa tamassuki ak jàppandu bi rasi maalihi ci capitalu boppam bi allasi ba nga xam ne huwa moom al iqbaalu mooy dëgmal ilallahi jëm ci yàlla bi kulliyatihi ci léppam wa kunhi himmatihi ak dëgg-dëgg yi teem nee na daal lépp lu as ci loxoom ci alali àdduna mu joxe ko fi saasa ba noppi du laaj kenn dara soxlaalul kenn dara waaye yàllaay def rek loolu sotti ko ci kawam waaye moom leen rek la doyloo woon mooy lim jàppi muy alal te mooy dëgmal yàlla ak léppam ak dëgg-dëgg yi teem loolu rek moo doon alalam leneen lu ñëw nag mu joxe ko tumma saara topp mu dox ila ardil bayaadini jëm ci suufus naari gànnaar ya wastajaasa te mu sàkkoo lijaasaloo asiyaaxaha seeni sëriñ wasaarate mu siyaare axyaa aha way dund seen wa amwaataha ak way faatu seen wa nafa axam te mu jariñ leen bi amwaalihi ci alalam ya ak taa ilatee aji am solo fa ahabbuhu te ñu sopp ko fawqa xubbi sawaadiini ci kaw cofeel ak nit ñu ñuul ñi wa madaxoohu te ñu tagg ko bi xasaayida ci ay xasaayit wa zaaruhu te ñu siyaare ko fi watanihi ci réewum mi baadu ci gannaaw ba wastafaadoo te ñu jariñu minhu ci moom leena sëñ bi gannaaw bi wëree ci biir réew mi muy réewum Sénégal demoon na itam ba suufus Mauritanie nam la ko waxe woon ci gannaaw sëriñ sa fa nekk ku fa nekk te dund mu siyaare la sàkku ci yow lijaasa koo xam ne itam fekk na nga faatu mu daal di siyaare sa béréb muy sa armeel daal leen di jariñ ñoom naari gànnaar yi jox leen alal yu bare ba mujj sax naari gànnaar yi sopp ko lu ëpp ni ko ñu ñuul ñi soppe woon
naare di ko tagg ci ay xasida yoo xam ne yu yéemu la ñëw itam di ko siyaare si fii nga xam ne mooy bérébam bi mu dëkk haza jàppal lii wala maakaana ba nekkee haada nubooxu gileeg tépp ñu koy wax tépp rek waaye mooy raw gu yéeme mooy arraiqu gay aji yéemu wal irtifaahu ak gile yëkkatiku alfaiqu gay aji kawe baynal amaami ci diggante bàyyi ndaw ya wa awlaadihim ak seeni doom ashiyuuxi ñenn ña nekk ay mag wal kuhóoli ñenn ña nekk ay dori min shaabin feeñe ci waxambaane min am fusee mu bokk ci seen jëmmi bopp umman ci ndey wa aban ak ci baay laa yardoona duñu gërëm li am fusihim ñeel seen bopp an yax mu la mu giim maanaam mu fay dikruhum seenu tudd wa yasquta tey rot qadruhum seen daraja taxaraka yëngatu na minhum ci ñoom maa la nga xam ne kaana nekkoon na saakinan di aji dal wa barasata feeñ minhum ci ñoom maa la nga xam ne kaana nekkoon na kaaminan di aji nabbu li maa ngir li nga xam ne xaayanoo jàkkaarloonte nañ ko min dawaaxil xasadi ci sababi kañaan fa xasadoowu te ñu añaane ko wa xaaloo te ñu wax fii ci moom wa faxaloo te ñu def maanaam nee na bi sëñ bi feeñee feeñ gu mel nii nag tiim ñëpp nga xam ne ña fa nekkoon ñenn ña ay baayam yu ndaw lañu ñenn ña ay doomi baayam lañu ñee di ay mag ñee nekk seen digg dund ni ki ay dori moom muy ndaw loo xam ne kenn rek la ci ñoom bu dee ci saahir ndax ndeyam ak baayam moom ñoom ñëpp xam nañ ko mu bokk ci ñoom nee na ñoom ñooñee nag li dal leen di naqari maanaam mel ni daal suñ bi dafa nar a fay seenu tur ñu koy tudd moom donc kenn du leen tuddati moom mu mel ne ku raatali seen daraja kenn xamatu leen kenn tuddatu leen loolee tax na nag nee na kenn ku ci nekk daal am la naqari lool ba mënatoo koo nëbbu ci añaani sëriñ bi te kañaan ga daa mujj ñu di boole di ko waxe ak di ko jëfee wakaana nekkoon na yusal yi di julli maa xam ànd ak ñoom jamaata mbir mu ñuy mbooloo fa aljaoohu te ñu loruloo ko bi kasratil isa yi ci barik lor ga ilal i'tisaali jëm ci beru bi jamaahati yi ci mbooloom wa masjid yi ak jàkkaam fa badza te not masjiduhoo jàkkaam masajidahum seeni jàkka wa jamaahatuhoo mbooloom ba te not jamaahatahum seen mbooloo fas daadoo te ñu dolliku xanaqan tarub mer xale yi ci moom wa xayran ak fees ak mer wan dammati tàpp ila dalika jëm ci loolee ne anal umaraa naka buur yi itam lamma kaana ba amee maa la nga xam ne kaana amoon na min sadaqatihim ci seenu xaritoo maxa waalidihi ànd ak waajuram wa makaanatihi ak darajaam ji xindahum fa ñoom taala boobu sàkku nañu ko misli zalika ci kem loolee fa xaala mu ne leen hay haata sore na déedéet mënta am ay nat turaya ana biddi bi ñu wax dallooñ mina sara ci suuf si fa xanaxoo ñu daal di mere wala fa xaniqoo te ñu mere xalihi ci moom wa qaaloo te ñu wax ne istaqal lanaa xeeb nanu wastaxafa tem woyefal bi waalidihi ci waajuram wa is ngir xabbaxa ñaawal na mu waalaatahoo ak méngoonteem ak moom waajuram wa iyaanaa nun sëñ bi taalif nee na sëñ bi dara ànd ak waa dëkk ba muy waa Mbàkke mu doon jenn jàkk ñuy julli ci mbooloo ànd waaye ni nga xam ne moom la mbooloom sëñ bi fonki sëriñ bi nanguwuñ kenn ko taxaw ci kanamam loolee daa mujj rek doon mbir mu doy waar ba nga xam ne daal sëñ bi daa mujj far beru def jàkka yi boppam ak mbooloom ñëpp itam bàyyi seen jàkk fekk si ko moom sëñ bi ak mbooloom nga xam ne léegi ku amoon jàkk ja day yudd ndax ña fa nekkoon ñëw nañ fekk sëriñ bi ku amoon mbooloo mu as fekk sëriñ bi loolee daal di gën a meraloo ñooñee nga xam ne ñooy mag ñaak doomi bàyyi ak ñooñale nga dolli ci tam nee na gannaaw bi nga xamee ne ñee mere nañ ko muy doomi soxna yi ndax mel na ne fab na lañ yoroon buur itam kat nee na noonu rek la xaw a demee wax dañoo gis ba fi waajuram nekkee mu daa jëflanteeg Lat Joor ngir yàlla di ko àtteel aka labiré ci wàllu diine te moom sëñ bi nag bi ñu ko bëggee taxawal def ko lu mel noonu mu ne déedéet loolu mënta am jàpp ne Maamoor mooy waajuram waaye soreen lool ci googu wàll mi ngi mel ne ni nga xam ne moom la biddiwum dalooñ sorenteeg suuf si rek mooy bokk ni mbir ci googu wàll dara ñoom itam ñu mere ko lool ne moom danoo xeeb lanu baayam nanguloon moom danu ko gàntul xeeb na baayam ndax mel ne jàpp na ne baayam moom lam defoon waru ko woon a def
te walaysal amru deet mbir ma kama saxamoo muy mel noone ñu wax naxam waaw xat kaana nekkoon na fi xayaati walidihi ci dundu waajuram wa yaktubu di bind la hoo ñeel ko wala yu shaafihoho te du waxanteeg moom ci tuñ maanaam ci làmmiñ xayaa an ngir kersa wa ijlaalan ak ngir ak màggal wa ijlaalan daana ko bind naa ko an faariq tàggool ak al umara ak buuri adduna yi fa inna xisahum naka seen tedd nga lii adduniya wiya li ko jug adduna dullun toroxtale doon uxra wiyun li ko jug alaxira loolee ñu wax ne moom day xeeb nañu xeeb baayam ndax baayam moom daa lonkoo woon nun ànd ak nun kon mel na ne kon xeeb na baayam mu ne déedéet mbir mi demewul noonu ñu waxee loolu ñu jàpp ne baayam daa ànd na ñoom ceddo yeeg seen dak nee na déedéet baayam àndoon na ñoom lu may ci saahir rek te yàlla dong tax te it nee na sëriñ bi dafa rusoon a jàkkaarloogu waajuram ca dëgg-dëgg naa ko bàyyil ceddo yi nangam ak nangam moo tax da ko daan bind rek teg ko foo xam ne faaw maam dana ko gis loolu nag mënu ko wax ci aw làmmiñam ndax kersa diggante waajur ak doom rawante na sëñ bi ñi nga xam ne moom la sàmmi ak waajur waaye da ko daan bind sànni ko ci kaw lal ba su bàyyam dikkee rek gis ko koy wax naa ko waaye ju tàggool ak ceddo yi ndax seen tedd ngal adduna lii toroxtal alaaxira lay soppi ko bàyyi mi da ko daan tontu di ko wax naa ko mooy fakkaana nekkoon na alwaalidu waajur wa yàqul di wax la xooñeel ko sadaqta dëggal nga wa ahsanta te rafetal nga baraka yàlla na doole barkeel allahu yàlla fii ko ci yow waya tadiru te muy dogal ngant ilayhi jëm ci moom bi xudril masaalihi ci ngantul maslaaya al mutaqaddimi lay aji jiitu al mutaqaddim di dellu ci xudri nee na su maamoor masaa gis sëñ bi bind lu mel nii teg ko foo xam ne bu dikkee gis ko gisee da koy wax ne ko wax nga dëgg de waaye nag adduna ci boppam rek moo laaj lu demee nii ak tolluwaay jamono ji waaye xam naa ne loolu nga wax de mooy dëgg xikaayatu li ab nettali la darifatun bi aju xoromu darifa ci tomb gi am na itam ñu bind tarifa maanaam tàddaroo xila waxees na ne lamma taaba ba tuubee baxdu wazara il amiri lenn ci jaraafi dammeel ba Lat Joor te mooy Lat Joor mooy dammeel bi xalaa yeddi cheikh ci loxol sëriñ bi al mutarjami kadi ko ñu wax ay mbir la ñeel ko wa kaana te fekk na nekkoon na min kibaar yim di bokk ci seen bay mage maanaam seeni kilifa al mu'tabarina ñadi ñu considéré ñadi ñu xam seen daraja indal amiri fa dameel bi wa kaana fekk nekkoon na it mina shujahaani di bokk ci jàmbaar ya al aghniya yi ñadi way woomal mooy ñu riche bari alal xam ne zafira tuufu woon na bi xazin ci aw wàll waafirin wi aji law min ganimati Samba Sadio ci màng ga jële woon ci xareb Samba Sadio mu ngi ci wetu Louga fala xare ba xewe woon diggante Lat Joor ak Ahmad Cheikhou Ba mi ngi ànd woon ci atum 1875 booba nag France maanaam français yi dañoo faraloon nag Lat Joor ca xare boobale moo tax mu ne wa Samba Sadio xariyatul ab dëkk la charqiya Njambur ci penku Njambur fa bay na foo digganteem rek wa bay na Jolof ak diggante Jolof waqaxat la xewe woon alwaaqixatu xew xare ba allati ba nga xam ne bay na Ahmad Cheikhou Ba nekkoon na diggante Ahmad Cheikhou Ba alfooti mi ko jug Fuuta wa bay na amiri ak diggante dammeel ba Lat Joor te mooy Lat Joor bi ihanati nasaara ànd dimbali tubaab yi wa xuliba te noteef a cheikhu sëriñ bu muy Cheikh Ahmadou Ba wa xutile tareef ko fa xanimate màng jaysul amiri xareb dammeel bi xanimatan ak màng hailatan guy aji rëy nal amwaali ci ay alal wa daraari ak ay jigéen aki gone wa jumlatuhum te seen boolekat min ahlil baladi mi ngi bokk ci waa dëkk bi rek min Jolof ci Jolof wa Fuuta ak Fuuta wa Kajoor ak Kajoor waxum te ñoom muslimoon ay jullit lañu nee na nett li bi mu lay wax te muy mu nett li bu xoromu dana xaw a gudd tuuti waaye mi ngi tàmbalee ci Lat Joor ba mu jàppanteeg Amadou Cheikhou Ba ca Samba Sadio
Lat Joor jàppanteeg moom te booba Lat Joor la tubaab yi faral am ku ñu wax nag Ibrahima Koddu Jóob bokkoon ci ñu sus ci Lat Joor tey mbokk mu bari le boole ci maanaam jàmbaar la woon ju bari alal boole ci léegi nag ndegam Lat Joor gañe na Amadou Seexu Ba alal jën jële ci Amadou Seexu Ba dañ koy jàppe ne kon ak màng la mel ni rek jullit ñi buñ xaree yéefar yi ba jël ci ñoom alal loola ak màng la kon day mel ne mën nañ ko séddoo def jigéen ñaak gone yi itam ay jaam ñu mën a xeex itam ñu seet ñu leen di àttee day mel ne kon jàppal ne Amadou Seexu Ba Lat Joor dese naag moom tubaab bi dimbali ko ba Lat Joor gañeen Amadou Seexu Ba jël nañ ci moom ay alal yu bari léegi nag fastafta te sàkku ubbilu maanaam laaj rek al amiru buur bi fistirqaqihim ci seenug jaamuloo fa aftaahu te ubbi ko baxdul ajullaa i lenn ci kilifa yu màgg ya bi ànd ko ci naka moom yejuus dana dagan li ànd cheikha ngir naka sëriñ ba almuhaariba bi aji xarente iddaxaa woote woon na an nubuwata ak yonante fa ubbiha te dagana leef dama koo deretam wa akuluma ak lekk la nga xam ne xoni mu màngeef na ko min futukee ci moom fa am daw te ñu wéyal daalika loolee wala xaalu te mbir ma mooy an na daawaahu naka wooteem nga an nubuwata ak yonante la wees put saxut xinda jumhóori siqaati fa mbooloom ña ñuy dëgërloo wa innama asaara naka jaqi woon na alxarba xare ba baynahum seen diggante asiyaaw ay yëf yàppoolu yi day gudd rek zikruha seenu tudd yax kii xaa yoo dana leen nettali it ahlul xibrati ñooñ dañ kumpa ga waaw nee na Lat Joor daal laaj kilifa yi nga xam ne ñooy boroom xam-xami lislaam yi mën ngaa tudd rek alxaadi yi ma jaxate kala ndax dana leeral léegi ne moom moo tontoon Lat Joor bul moom dong itam moom dana wane ne moom waxan na lii Lat Joor dafa laaj ne waaw ndax ñi ñu jàppee ci xare bi ñu di ay nit sañes na leen def ay jaam ndax itam alal ji nga xam ne moom lañ jële ci ñoom sañes na ko séddoo muy ak màng alxaadi ma jaxate kala dana leeral ne moom moo wax Lat Joor ne ko waaw sañes na leen def ay jaam ndax kiñ doon xeexal da doon wooteeg yonante ndegam da doon wooteeg yonante nag kon tur deretam tur deret yëfër rek la alal juñ jële ci moom mook ay gaayam itam alal yëfër rek la kon sañes naa màng alalam ñeen jàppee ci ñoom sañes na leen def ay jaam ñu daal di wéyal loola te fekk na kat loolu mu ne amee seexu da doon wooteeg yonante wax ji gën a wóor mooy loolu amul fenn fu ñu ko teg fu wóor a wóor la waral na xare bi dëgg-dëgg daal ay mbir la yeneen yoo xam ne ñi xam moom xam nañ ko waaye du ne doon wooteeg yonante mbaa dara falam mataabu ba tuubee nag zalikal wasiiru boobale jaraaf xalaa ya day cheikh yi ñaari loxoy sëriñ bi amaraxoo digal na ko a cheikhu sëriñ bi bi tasriixi kullima ci boyal lépp loo xam ne bi yadihi nekkoon na ci loxoom min usaara Samba Sadio ci ñañ jàppe ci Samba Sadio asaara wala usaara fa faxala mu def moom Ibrahima Koddu Jóob mun sharihan mbir muy aji yaatu ab dënn waaw nee na bi nga xamee nag Ibrahima Koddu Jóob te bokkoon ci waa Lat Joor yi di mbokkam tey kilifa lool di jàmbaar ju ñeme ju bari li alal boole ci dafa ñëw tuub ci sëriñ bi xamal ko nekk lépp loo amee woon ci xareb Samba Sadio ba muy alal muy luy nuru ay jaam na nga génne say loxo ba mu set na nga ci génne say loxo ba mu set wecc ndax ñooñu duñu ay jaam alal ja du ak mànga waaw faraata gis al amiru dameel bi muy Lat Joor wa asxaabuhu ak ay gaayam ñu gis amra cheikh yi digleeg sëriñ bi naqdan muy ak firi li fatwa man ñeen ubbeeg ka nga xam ne afta ubbee woon na bil istirxaaqi ci saña jaamu looga fa xaniqoo te ñu tar mer xale yi ci kaw sëriñ bi waqadiboo te ñu mere ko nee na nag bi Lat Joor yëgee ne sëñ bi kat digal na Ibrahima Koddu Jóob ne ko loolee nga amee woon ci Samba Sadio tàggool ak moom bu dee jaamoo bu dee alal ndax lenn lewu ca ñeenañ moom kat kon moom sëñ Ahmadou Bamba fekk na li kilifa yi mag yi waxoon ubbee ko moom mu tebbi ko teg fee daal koy mere lool nag daal di mere sëriñ bi lool nag wa balaxa ni jot na ma ne ànnal wusara naka jaraaf ya ahdaroo teewal nañu daalikal wasiire boobale jaraaf xindal amiri fa dameel bi waxaaloo ñu wax la ñal ko ne ko waaw maa baalu ko luy sa mbir
tajlisu da nga toog maxa nudaraika ànd ak say nattungoo maanaam say moroom xalaa maidati karamatin ci ndabul teranga fato oridu te ngay dëddu xan xaa walis ndabul teranga li walam takk tafi te doylu woo bil i'raad ci dëddu ga xataa adrayta ba nga xëpp xaleha ca moom atturaba suuf mu ne nee nañu ma gàngooruk Lat Joor ga dañoo indi Ibrahima Koddu Jóob moomu fa kanam Lat Joor daal di ko ne waaw yow daal jaaxal nga nu lu tax nga sukk ak nun ci ndabul teranga jekki-jekki seppi sa loxo te yow moo sax ci seppi sa loxo waaye da nga caa xëpp suuf lool fa xaala mu ne na xam waaw agent jët nii xatal na ma waxalatu dubaabin saraxuk ak weñ waqtihaamuhu akuk sotoxloom fii an fii ci sama bakkan fa ab zaxat ni te mu tiital ma fantasha te tasaaroo minhu ci moom maa li nga xam ne ra'aytum gis ngeen ko laa xas da takbiiri du jubloo naxal maanaam yàqal wala naqaral xaleykum ci yéen nga xam ne xabara firee na isaabatal islaami dotug lislaam shiraafa qalbihi mbarum xolom ma bi inaayatin ci ak jagleel minallaay gu tukkee ci yàlla xaniqtihaami dubaabin walis saraxug weñ fii am fii ci bakkanam baxtatan ci mbetteel fa anta yow taalamu da nga xam maa la nga xam ne fii zalika nekk na ci loolee mel insihaaji ci ak tiit wala ci xat fa xalimoo te ñu xam sidxawo ak dëggalam wa axdaroohu te ñu gàntal ko maan te ñu nangu ngàntam daal wa sakatoo te ñu noppi xan xaalihi walis mbiram maanaam bañ ko ne dañoo bokk sukk ndabul teraanga nga jekki-jekki sepp sa loxo yow moo ci loolu xanaa xëpp ca suuf mu ne leen na ngeen baal ma man kat daa mel dama sukk ba yàgg weñ jekki-jekki sarax ma rek moo xam ne la ma def moom ko tax a def waaye bëggul leen naqari waralu ko day wane ne lislaam ci boppam daal moo jekki-jekki potoxlu ci sama mbarum xol ba loo xam dogal bi yàlla ba li ma def mënu ma ko ñàkk def mënu maa ñàkk génn ci caddo gi te dugg ci lislaam ju wóor ji kon nag loolu rek a tax naka wax loolu daal di xam ne moom mii li wax dëgg la daal di koy bàyyi moom yeddatuñ ko mbiram ñu yemale ko foofa mu des nag sëñ bi nga xam ne moom moo ubbee ne lañ waxan ci dagankat amu ca loolu nag moo des kii jàng nag mu seetlu baat boobu mu ne wa ahdaruhu xam di cee jublu ñu nangu ngàntam li ci ëpp ñuy jëfandikoo lu mel noonu nangu ngànt wa hadaruhu la ñuy wax maanaam dañuy indi sulaasi bi te bañ a indi rubaahi bi buñ bëggee wax dagg aw layam nag ba kooka aw layam fàq na nag la ñuy indi baatub ahdara ci rubaahi bi loolu moo ëpp mu xoolaat ko ci yenn yax yi ba xam nu ñu def moo tax mu ne wa amma cheikhu daal sëriñ bi fa sharaxa tàmbali na al amiru dameel ba yastaqdimoo di ko sàkkoo dikkaloo mooy di ko woo ilayhi jëm ci moom bi lataafatin ci ñëwante yaktubu dana bind ilayhi jëm ci moom waaye wislute mu yónnee rasolan ndaw kullu zalika lépp loolu rek wa cheikhu te sëriñ bi yamtanihu dana bañ in kitaaban ndeem daa nekk ak bind bi kitaabin mu tontoo ci mbind aw rasolan wala ndaw bi kalaamin ci wax mushafahatan ci wàqante ci tuñ ak tuñ nee na loolee nag daa tax Lat Joor bëgg sëñ bi ci bopp dikk taseeg boroom xam-xam yi ba nga xam ne léegi daañu mën a seet seen biir ba xam boroom xam-xam yi ñoo juum wala moom moo juum tax nag mu yónnee ci sëñ bi léeg-léeg muy bind di ko woo léeg-léeg mu yónnee ndaw sëñ bi itam na nga wut a wuy ji léeg-léeg mu tontu ko ci kaw mbind moom sëñ bi tontu Lat Joor wala boog mu yebal ndaw nam yebale ndaw rek ci noonu rek waaye daal na nga wut a dem bala xa ni jot na ma ne ànd xoo naka moom xaala waxoon na li rasool yi ñeel ndaw la ne ko kul waxal lil amiri ñeel dameel ba ne ko astax yi danaa rus antaraan yi bu ma gisee malaikatullaahi malaaka yàlla yi tax melu nii mu may yanu aqdaam yi samay ndëggu ilaa malikin jëm ci ab buur xayrillaahi budul yàlla waaw nee na simit laa mi neen dégg naa ñu ne ndaw Lat Joor ne ko boo demee ne ko man day rus naa malaaka jëm ci buur budul yàlla mais nit am na bu ko sëñ bi tontoo ne ko man day sikki sakku nga itam borom xam-xam yi nekk foofu waaye du yoon waay ñëw fekk ci la nga aw boo bëggee xam yaay fekki borom xam-xam da laaj ko